السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وهاب يرزق يا مجيد توهبني واستطاع أجل عاجلا بلبس محمدين حتى أقوم إليه كما سجعين تواوح من قناة وعوض السماء والآدي وحب يا مساكين جيب سلسل حسن دي محمد تلقى الله وعسى محمد سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسيار ñëpp wa alam taxdimaatu bi ruhiya min wa min dégge di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sëñ Abdourahmane Taraala moom wàccu liggéey ci xew-xew tis boobu yàlla na ko yàlla dolli leer dolli ko yërmande wane la ko maam yu tedd ya boole ko soxnaam soosee ak talim bi mu xaritam bo ko waxee noonu boole leen ñëpp ci àjjana yi fi dos lu métti métti la Sëriñ Abdourahmane Taraala danaa koy seen rek ci télé bi di am ci moom yaakaar ju mat di ko ñaanal sun borom defal ko tawfeex di ko jaale ñëpp di ñëpp rek di rawatina nag bokkam ya ci rawatina waa këram ya di leen koy jaale da xam ne kat jul ñëpp ko ñàkk noonu demam gi méttee ci saaxir si batin ba mën na caa bañ a laal dara mën naa bañ a métti ci moom dara mën na caa bañ a yëg dara waroo la bu ñu nokki rek ni kawar gu ñu nokki ci dugub moo xam sunguf la wala loola moo ne nga xam ne karaw ga dara du ci daq rek noonu lay mel ci moom yàlla na yàlla dëgëralal njabootam bañ mën ko muñ demen wu mel noonu shahada kàngam yi daanañ ko sopp lool Sayfullahi al-Maslul Xaalid ibn Walid bam nekk ci waajtaay nekk ci kaw loolu ne waajtaay jooy ñu ko looy jooy mooy daal jàmbaar ju toll moom di faatu ci ab daal mais loolu métti na ko xam ne moom shahada rek la doon wut kon shahada boobu nga xam ne moom la Xaalid ibn Walid doon jooy Sëriñ Taraala mi am na ko tey moo ko soxnaam saak ak talibim boobu ko bëggoon talibim la kon woo ko yàlla boole leen tey ci àjjana yi tedd ya yàlla ngi gisee ñu baax ñu sang sax yàlla na leen sallallahu alayhi wa sallam teeru bi jannatil firdaws inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bismillahi rahmani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad bismillahi rahmani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad bismillahi rahmani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ana ci yàlla jotale ndax Xaadim subhaanahu wa taala